jërë ngeen jëf mbokk yu ñuy seetaan ci senevision.com ñoo ngi leen di nuyuwaat di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. waaw ba xam ngeen ni tàggoo ngeen ak tàngoor yéen ak tàngoor ci seeni salon ci seeni chambre yéen ak tàngoor ma ni la jeex na tàkk ndax kat Touba Cargo wàcceel na leen conteneur yu bees tàkk ci ay climatiseur yu am qualité ak originalité yii la climatiseur ma ni la yaay choisir waaye yéen ñi nga xam ne seeni évap dafa am problème te mooy li nga xam ne mooy seddal ba lépp ne guy boo ñëwee fii ci sunu conteneur danga ko am ci njëg gu xéwale lool sunu conteneur mi ngi fii ci diwaanu Touba guy yu sew jokkool ak ñoom ci 77 190 93 wala ci sunu whatsapp di 0086 132 02 09 66 45. ci présentation bi ki ngeen jàkkaar lool seen mbokk Arona Cissé mbokk yi nag tey Senevision dafa baaxoo woon di def ak sëñ Malick émission ci Touba émission yi ngeen gis ñu enregistré ko yépp Touba la tey nag fekk si nañ Serigne Malick Gueye fii ci Ndakaaru Senevision nag ci kanam tuuti incha allah fas na yéene ay banqaasam law tey nag kon maa ngi fii ci Ndakaaru ci ñuy waajal séentu weeru tamxarit kon ñi ngi ci njeextal weeru tabaski Alaaji Malick Gueye nag xam-xam bi ko yàlla may macha allah yemul rek ci ay gàncax ak ya ca aju tey nag dina dugg fu am solo surprise lañ koy def waaye nag danañ leen ci mosal tuuti mooy ginnaaw bu ñu jógee ci xarum tabaski jógee ci weeru tabaski di waaj a dugg weeru tamxarit xam ngeen ne nag benn fanu alxemes wala benn fanu aljuma la fa séenee doon ngënee li ci ne danañ ko wax waaye balay boobu nag balaa nga ne doom na yaay kon nag li waral ñuy wax benn fanu tamxarit muy tamxarit Alaaji Malick Gueye ginnaaw bu ñu la nuyoo amaan mbégte mu yaa àndaat ak yow ñi ngi lay wax asalaamaaleykum ci sañse bu jekk bi nag. waaleykum salaam sëñ Arona maa ngi lay nuyu di la delloo nuyoo bi di nuyu mbokki Sénégal ñëpp waaye di nuyu mbokki bitim réew fu waaye mën a nekk ndax xam nañ ne yéen a ngi topp émission bi. muy émission boo xamante ni maanaam li tax ñu xaar ci suñu tànk nag du leen lu. xam nga gor mënut wax ba noppi. ginnaat ca. kon boo xoolee émission bi coono bi du leen lu yéen ñu ko ji. ndax lu ci bari ci ñun ngeen koy xamee. moo tax donte dem nañ ba mënuñu ko itam danañ seet ku ñu tane. ñoom mu continuer ko moo tax fu ñu toll rek ñu ngi ci seeni programme. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la. suñu Arona maa ngi lay nuyu bu baax tey dañoo nga Ndakaaru. tey moom maa ngi Ndakaaru. waaw. tey moom jógee naa ca goxu Bawal ba. waaw. tey moom saa Ndakaaroo tey kon saa Ndakaaroo foo miin nag. waaw. xam nga yow da ngaa Ndakaaroo bu pare tubaayee ñaar moo la ci dal da ngaa Ndakaaroo tubaay boo nekkee Touba da ngay tubaayee. boo nekkee Ndakaaroo. waaye dëkk baa ngoog mbokk yi. tabarkalla. ñi ngi leen di balu àq ci sunuy kàddu. di sàkku ci yéen ngeen bal ñu àq. xam naa noonu Arona ubbee rek. boo xoolee àllarba jii di ñëw. ci la ñuy séentoo weer wi. weer yi ñuy séentu nag mbokk yi ñu bàyyi xel ne mooy weeru atum jullit. atum jullit nag mi ngi mel ne ci tubaab yi ñu ne atum décembre. benn fan décembre teroo. ni ñu koy màggalee. ñun suñ benn fan bii bu teroo nañ ko màggale noonu janvier. benn fanu janvier ñoom ni ñu koy màggalee. waaye saa su décembre ñëwee rek xel yépp dem ci njeextel at mi. xel yi dem ci dugg seeg at mi. te at moomu ñu ko du sunum at. waaw góor a waay Arona waaw góor. waaw du sunum at moomuñu ko gaañ nañ bàyyi seen complexe yi. jullit am atam mooy tamxarit lay door. weeru tabaski mooy njeextel atam weeru tamxarit mooy débuté atam. jeex na muy lu am solo complexe boobu nga wax. nan ko génne teg ko fële. nit day fonk la moom. atum nasaraan bi képp ko màggal. màggal nga loo xamul. at mii ne képp ko màggal nga maanaam saw yiw. ndax atum jullit la. atum jullit moomu nag am nañu yaakaar ne. àllarba bi ji ñuy dugg. bu duggee ci at mu bees mi nag bàyyil xel ne kon bari na ay histoire yu ci xew yu bare.
muy histoire yoo xamante ni lépp dafa daanu ci maanaam ay nit ñoo xamante bi ñii sa la leen nangulee woon seenu tuub muy Aadama ci leen ko sunu borom nangule ak njéggalam gis nga ko Muusa ci la labale woon Firawna yaa ngi dégg léegi nag suñu toppee histoire bi day nekk lu bare ci ay mbégte ci ay histoire waaye ci ay naqar ndax bu ñu xoolee ca juróom-ñeenteelu fan ba maanaam Yazid ibnu Muawiya ci la neexle woon soxna si nga xamante bi mooy maanaam Xasan soxna sa tudd Jahdata ci juróom-ñeenteelu fan bi nga xam ne ci la ñuy togg ay cere di ca lekk histoire rod na ci ne Yazid ibnu Muawiya ca la neexle woon soxnaas Xasan sa tudd Jahdata jox ko poson dig ko ay dig wax ko ci ay wax na ko bu fekkee ne Xasan lekk na reer si na nga fexe ba def poson bi ci cere ji keroog bi nga xamante bi Xasan ñëw na ba lekk loolee ci la daal di faatu ci guddi ga ñu rob ko Baqiya kon loolu ëpp naa toppandoo xam nga fii Sénégal toll bari waa na loo xam ne ñi ngi koy def te xamuñu sax maanaay ji lan la xamuñu yilla ji déedéet loolu kàccoor bu mag boobu di Yazid moo naxan moo tax jigéen daa war a am complice ak borom këram jigéen daa war a am complice ak borom këram bariwaa na yéen ñi di seetaan bariwaa na koo xamante ne bii borom këram day xëy mu am lu ñu wax ak suuxlu ñëw ci ginnaawam daal koy wax ay wax yu tooy xépp te la muy wax dara du sa dëgg fekk la muy wax du lenn lu wor jëkkër ja jëkkër ji sax mën nay ànd ak kooku mu defee ne ab xaritam te du xaritam ndax bariwaa na koy tuumaal na sab xarit la jege ñaantuwu leen lenn lu ànd fréquentation bu ñu jëlee tuuti ci Yazid ibnu Muawiya mii ni mu def soxnaas Xasan bi jox ko tooke Xasan lekk ko faatu kon loolu kenn ku nekk war na ci mën a def am njàngat njàngat moomu nag dina tax da nga ñaw du lépp lu la wax dëgg la nit del bari ñooy déglu waaye del tànn ñi ngay déglu ñi ngay déggal mën ngaa déglu ñëpp aaroon waaw ku ñëw déglu ko waaw waaye nag ñi ngay déggal tànn leen kon loolu joxuñu jigéen ñëpp a ngi ci biir waaye histoire leen bëgg indi rek ndax ci juróom-ñeenteelu fan ba ci la lii xewe woon ñun nag ñi ngi togg cere yi yaa ngi dégg te histoire boobu ñu bari xamuñu ko kon cere yi nañ ci def très attention waaw fii jamono toll nag seytaane su bari laxasu na ci cere yi mooy lan mooy toggin wa du jaar yoon ndax lu nekk lañ cay def waaye sëñ Malick nag cerey bomb ak ay cerey nang yooyu baax nag sëñ bi nag loolu lañ ci war a def nag mais loolu baaxul sa wér-gu-yaram ndax cere joo xamante ni dana ci def Coca Cola def ca Fanta def ca tendrement def ca raisin def ca comme noonu nga ko waxee nga xam ne yow tey buy fanaan di forox waaw bu fanaan sa biir na kon léegi la dañ ko war a bàyyi xel parce que wax nga lu garaaw Marocains yi dañuy wax ne Sénégal day togg pour lekk pour dee Marocains yi ñooñu léeboo noonu ñu ne Sénégalais day lekk pour dee ñun dañuy lekk pour dund xam nga ñun lu ñu xam mooy cerey faatu ji de ni mu neexee fekk ne neexaay bi baax na de waaye est-ce que jaar na yoon ci biir cey Amina ca Mbuur ak koo man cerey bomb hop Amina Mbuur Amina Ndooy lébu bi Maali Maram Ndooy ak man cerey bomb est-ce que tamxaritu ren gi sax dee su fa tamxaritee kon jeex na su ko defee conseil bi ak conseil waale suñu bopp yow soxna si togg bàyyi xel ne maanaam benn at nga def ci jàngoro joo xamante bi mënees na koo faj fukki at bàyyi xel loolu kon bari waa na ñu yor jàngoro te ci cere tamxarit lañ ko jëlee waaw ndax li koy waral mooy jongante waaw ndax
tamxarit dafa baaxoo kenn ku nekk wane sa bopp. kon daal ñoom maa la dàqale la ñuy jongante waaye maa la gën le ñoom duñ ko jox. déedéet xamuñu gën bi su ko defee sew ba ca nekk nag du biir yëpp attan lool. am na biir yoo xamante bi ci guddi googee bu ñu ca lekkee loolee. mën na ni jul ak wér di at ñu koy faju tudd wér. ndax wàllu yaram. booy lekk da ngay lekk loo xamante bi dafa baax ci yaram wi. te bañ a lekk lu bon ci yaram wi. kon loolee jëhdata defan li nga xamante bi moom mooy Xasan. te Yazid ibnu Muawiya créé woon programme boobu seytaane soosu ba tey mi ngi toog du loxo koy maanaam lii nekkatul ak njabar waaye ay def la. lee ak njabar la woon. waaye lii nag programme la boo xamante ni bii. nit ñi ñooy def programme boobu mu mel ne mu nekk ak lekk. te lekk googu baaxul ci nit. wax ji nag faaw nit ñi déglu ko baax a baax. te bañ di rëdd seen baaraam yi di rëdd di jàllale. bàyyi leen rëdd bi. toppal émission bi. dee leen topp émission bi. dégg naa keroog kuy wax fii naan li ngeen di expliquer dafa gudd ak nangam. boo ma ne seetaan boo mënul seetaan yow rëddal jàll li ñuy wax bu mu la yitteel yow. kon jeex na xam nga benn point bi ma fàttee wax. muy bariwaa na koo xamante bi gis nga yomb bi ñuy boole ci cere. moom yomb. waaw day yombal ay yëf. yomb moomu nga gis ne dañ koy togg ci bisub tamxarit bi. nit ki maanaam lu mu def baax na waaye na fexe bu boole ci yomb gis nga maanaam benn fanub tamxarit dafa bari loo xam ne boo ko tàmbalee ca weer wa say yëf day yomb. noonu ak day law ak lawtan lay doon. sëñ Malick nag yomb bu njëkk la yomboon yombatul léegi fii ku fi Ndakaaru gi ñu nekk ak yeneen dëkk yi ku fi bay yomb fu mu amati nag yombatul di turwee yomb rek di sëñ Malick. waaw waaye fi doon yaa ngi ci nawet waaye gis nga ñaare. kon gars yi nañ ko teel a fàggu. xam nga ñaare tamxarit. lu ci ëpp ca njeexital nawet bi lay doon. wala ca digg nawet ba. te nii yomb ñor na. waaye nag am ko. ndax am ko. jamono ji fexe ba dugal ko ci ñeex ma. ci bis ba ngay jëfandikoo cere ja nga ubbeeku si biir ci at ma. lu baax la xam naa nag ca kanam kon ñu ñëw leeral leen yeneen yoo xamante bi dana tax nit ki bàyyi ko xel. ndax at bii maanaam sunu borom ay xulnaam ak yooyu nag moom. xulnaam wa antum daaxiruna. waa loolu ca tib bu njëkk ba ci bis ba bi ñuy lekk cere yi ca la la bind as kayit oyof. xul na am wa antum daaxiruna boole ko ci dank ba ngay njëkk a lekk ko te du mu bañ a laal say bëñ. loolee mag ñi dañ ko daan def te it bari na lu muy def ci doomu aadama. loolu donc daal di daan nañ ci liggéey ndeysaan di ko def. kon sëñ Malick Guèye ko wax nee na ngeen wut yomb boole kook cere ji ci tamxarit ji yomb moomu dana yombal ay mbir kon yéen ñi seeni mbir jafe nañ wut cere yombal ngir mu yombal yëf yi. Alaaji Malick mi ngoog kon loolu la leen doon barkeeloo ci weeru tamxarit deuxième partie bi nag ñi bëgg a xam seetaan suivre ñu topp ñu ci senevision.com ñu ñëw nag ci benn fanub tamxarit Serigne Malick Guèye émission bi yàlla rek a yàlla nee na ci kanam tuuti da ngeen ci xam dara seen mbokk Arona Cissé Baye Fallou Cissé moo nekkoon ci kàddu gi waaye it féete it ci wàllum caméra bi feggoo nag Serigne Malick Guèye jërë ngeen jëf. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme